secret bii nag secret bu ama am solo la maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko bu baax te def ko ndax dañoo toll si jamono joo xam nit ñu ngi dund ay difficulté di dund ay problème fu ne nga dem fa di ñaanlu fu ne nga dugg fa fu ne nga génn nga gis ne toujours rek problème yaa ngi gën a ñëw problème yi nag yàlla suñu borom moom moo koy saafara amul kenn koo xam ne mooy faj soxla ku dul yàlla suñu borom kon ñu ngi ñaan si yàlla moom noonu bépp problème boo xam ne nit am na ko fii yàlla ko yàlla saafara mu xam problème mu wér-gu-yaram la moo xam problème mu tukki la moo xam problème mu wërsëg la moo xam problème mu couple la moo xam si wàllu sëy la moo xam lu mu munti doon yàlla saafara ko ñu fas yéene nag di séddug yéen xam-xam yi nga xam ne yàlla jox nañ ñu ko te suñu yéene nag mooy képp koo xam ne yaa ngi jël secret fii di ko def te jublu si lu baax yàlla na suñu borom mottali ko yàlla rek mooy faj aajo yi kon ñu ngi ñaan si yàlla suñu borom ak ijaaba bi nga xam ne ñu ngi koy sàkku di ko am yàlla na aajo yi yëpp faju si zaahir ak si baatin kon tey secret bi ma leen di jox fexe leen ngeen partagé ko pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si ay difficulté ak difficulté boo mënti am problème boo mënti am moo xam problème mu sëy la moo xam problème mu tukki la moo xam problème mu am la moo xam da nga ne si xat-xat moo xam da nga am problème mu wér-gi-yaram lu mu mënti doon incha allah maa ngi leen di déggal ngeen def secret bi te ku ko def bu soobee yàlla soxla boobu nga xam ne moom nga def pour loolu saafaraw si diir bu gàtt bu neexee yàlla suñu borom dana saafaraw lu yomb la dégg nga jafewut bésu dimanche nag nga koy utiliser guddi nag moo bu sutura bu dee mu nga ko def guddi nga def ko guddi boo ko mën def guddi itam nga xool heure boo xam ne mu nga ko def nga def ko benn kayit ngay ut kayit bu weex comme ni nga ko gisee si écran bi maa ngi koy expliquer si vidéo bi xam naa dina ñëw si kanam voilà kayit bi moo nekk nii boo ko defee da nga si bind ABC ñi nga xam ne français lañ jàng bindal ABC ba Z gis nga noonu ba Z su ko defee nag nga tim kayit gi wax li nga bëgg parce que problème yi nga am yëpp génnul si araf yi génnul si A B C D ba Z problème boo gis am na tur bi nag génnut fii su ko defee nag nga def si nen bu weex nga jël di ko lem di si waxaale sa soxla sa bëgg-bëgg bu dee bëgg-bëgg yu bëri la wax ko bu dee benn bëgg-bëgg li itam wax ko dégg nga wax soo paree nag nga wax sa ñaan yëpp soo paree nga lëmas ko comme ni ma ko def nii nga dem ba si selebe yoon comme si photo bi ni ma ko expliqué si selebe yoon foo xam ne ñaari yoon yi dajee si digg bi ngay taxaw wan ko ginnaaw nga sànni ko sa ginnaaw nii da nga koy sànni mu féetee ginnaaw boo waxee li nga bëgg yëpp nga sànni ko mu féetee ginnaaw nga dem sa kër beneen ba itam arafu abajada yi itam boo ko mënee bind mi ngi nii moom tam ñi nga xam ne arab lañ jàng bu la neexee tam nga bind ko arab problème itam du génn arafu abajada yi problème boo gis am na tur te tur yi génnut fii nga lëmas ko ak nen bi wax li nga bëgg yëpp yaa ko xam sa problème yëpp wax ko nga lëmas ko dégg nga lëmas ko soo paree itam nga dem ba si selebe yoon comme ni ma expliqué bee rek benn la nga sànni ko sa ginnaaw mu dal si ginnaaw nga wax li nga bëgg yëpp sa soxla sa lépp nga wax ko bul fàtte dara nga bàyyi ko nga ñëw si kër gi boo ñëw ba si kër gi nag bu dee julli nga fexeel nga jéem a jàpp ba set sa kër bi tam boo ko def na nga set na nga jàpp ba set boo ñëwee bu dee sa njàpp dafa toj jàppaatal soo paree nga julli ñaari rakka nga sëlmal nga def astaghfirullah téeméeri yoon nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim téeméeri yoon boo ko defee na nga téye sa kurus yow nag yaay ñaan yaa xam li nga bëgg nga jàkkaroo yàlla suñu borom moom mi nga xam ne mooy jalaal wa ikram moom mi nga xam ne moo màgg mooy arrahman arrahim moom mooy faj soxla yi moom mooy dimbale nit ñi képp koo xam ne yaa ngi si ay difficulté bul yaakaar kenn yaakaar yàlla suñu borom nga jàkkaroo ak moom nga ñaan ko mu jéggal la nga ñaan ko mu dimbale la nga ñaan ko mu saafara say jafe-jafe yaa xam li ngay dund yëpp nga ñaan ko yàlla suñu borom yàlla bu soobee yàlla dana la ko defal te ñu ngi leen koy ñaanal nag ndax waxtu bu ñu jullee ñu ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ñuy yaakaar dañu topp ak ñi nga xam ne tam ñu ngi bëgg a def istixaara ñu ngi yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp ñi nga xam ne dañu bëgg ñu seetal leen seen mbir wala wàllu diggante wala wàllu sëy wala seen mbiru bopp kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu